ndax li nga xam ne moom la seqoon ak Tabaski Ngom gis naa ne. Moustapha Diop moom lañ yóbbu kaso ay partisans nii nekk naan dañuy xataraayu si tribunal bi yéen dimbale leen nit ñi yéen Moustapha Diop damu kasoom bett na leen Moustapha Diop bu demu doon kaso mooy bett nit ñi Moustapha Diop fond Covid 19 yi dong moom lañ ci njëkk a tudd ko xam ne dañ ne moom da daan yebal chauffeur am di dem di jël ay 100 millions ay 200 millions amul benn maanaam amul benn trace amul benn kayit buñ bind kooku noonu maanaam ñu ne maanaam dañoo teg rapport boobu noonu ci table bi ñu woo ko tudd ko ci ay millions wala ay milliards ñuy mandat dépôt ko ngeen naa da ngeen di xataraayu Sénégal ngay gis benn ministre bu nekk ci koñ bu Tabaski jotee bu màggal jotee lépp lu am ñuy rang këram mu yëkkatee ay millions di ko maye bu dul événement sax dañuy rang këram ministre boobu yéen xam ngeen ne kooku sàcc la salaire u ministre 3 millions la est-ce que ministre mën na lool noonu ba ci ministre Diomaye yii nii képp koo leen ci gis ñuy rang këram muy yëkkati maam ay xarit Tabaski bu màggal jotee muy yëkkati ay enveloppe di joxe xeet yu mel noonu képp ku ko ci def sàcc nga salaire u ministre mënul loolu kaso rek wala fay. daanaka carrément 700 et quelques milliards yoo xam ne ci gafak réew mi la ñoom ñu jël ko mu ne mes ni mente kii tamit li mu wax ni ne 7 milliards et quelques millions 7 milliards et quelques millions ci xaalisu réew mi ci ay njut njaaj ñoo xam ne tey exemple dugal nañ ko génnee ko kenn xamul fuñ ko def kenn xamul 700 et quelques milliards yooyu fan la 7 milliards yooyu fan la jaar li mooy Sénégal li moo nekkoon Sénégal lu Macky Sall société ay Farba Ngom Tahirou Sarr yi nga xam ñoom lañ tëj ci kaso bi tey ay nit tey taxaw ne dañ leen di défendre ci diggante ñooñu noonu la ma gis benn waajoo xam ne tey mu ngi toog naan tëj nañ ko ku mën social tëj fee mu nekk bu ñu nangu woon ñun ne fa ak moom bu ñu demee dañuy tabax yeneen i kaso parce que ñun dañu ànd ak moom di ay gor te duñu nangu mu gën ñu gore. an kay mën naa nekk mën nga faa nekk ak moom kay mën nga faa nekk ak moom bu la neexoon sax doo ñibbi sa kër bilaa loi ba ñu lool noonu da ngay def benn infraction rek li yoon di tere moom ngay def boo defee li yoon di tere di nga dem léegi wéttali Moustapha Diop comme dam koo gëm waaw bañu ñu ko de loi ba ñu maanaam nga dem wéttali ko boo defee benn infraction léegi maanaam ñu woo la kay doo ñibbi sa kër sax loolu rek laa lay wax da nga koo fàtte xam na defal infraction léegi nga dem fekki ko. tëj nañ ko baax tëj nañ ko nangam. yéen ku dugg yéen a ko dugal yéen ku dugg rek yéen a ko dugal ci mbaam mi lii rek ngeen mën ci ñoom ñu door xaalis bi ñëw jox leen ko ngeen leen di tàggal seen maam wëlbatiku ñu jàpp leen dugal leen ci kaso yi ngeen wëlbatiku lii ngeen ci mën waaw waaw tëj nañ ko mën social c'est que c'est-à-dire dëgg leen waa ji ngir yàlla yonent bi man ay reen fekkoon ko fi mu fekk ñun nox ko rek di dagaloon donc tu es content pour lui Saloum Saloum man je m'en fous ku sàcc àll réew mi ko sàcc àll réew mi la laay kontaan ci yow ñu yóbbu la kaso ma may kontaan ci yow waaye allez faire voir waaye nga naa ma ndax kontaan nga ci yow la ma soyoon bu ma kontaanee wala ma ñàkk kontaan mer na waaye yow loolu nit ñi sàcc àll réew mi ñu jël leen justice di def liggéey mën naa ma ndax tu es content de lui allez faire foutre waaye xam tey sunu xol dafa tooy ndax danoo jàpp fajkatu gàcce danoo jàpp kuy dagg buubi gàcce danoo jàpp defkatu teraanga danoo jàpp ku mën social danoo jàpp ku baax ci jumaa yi baax ci imaam yi baax ci paasu màkka yi defkatu lu baax lañu jàpp askan wi nag Sénégal tiit neen waay Sénégal war ngeen a tiit danañ la fekk sa kaw la yow sa jabar ñu jàpp ku dugg ci duus ñu jàpp ku saw ñu jàpp jàpp mi bëri na nanu liggéey te bàyyi jàpp bi lii nag politique rek la politique ko lal waaye kii ñu àndal luum leen jaral ñun jaral nañu ko ñu nga ànd ak moom man phrase bi ma dàqal di phrase bi nga xam ne waa APR ñu koy utiliser luum leen jaral ñun jaral nañu ko la leen jaral toog barki Seydina man phrase bi moo ko déggee damay xool ree def may jàpp ba ne waawee ata mais phrase bi moom dama bëgg a génne ay lu la jaral nañu ko bisimilah nañ continuer jusqu'au bout du sàcc du fen du taskatu yaakaar jàmbaar
noot nañ Sénégal waaye nag tàkkaloo yi jeex na fi nag waaye nag ñu ngi sant. waa ji nee na ma rii bien ton jour et xaw ma ne nag naan ok ndeysaan nee na ma sama jour mi ngi ñëw waaw sama jour digg mi ngi ñëw bu ñëwee ñu xam ne loolu la ma yàlla def bu ma sàccee alal réew mi buñ ma yërëm de bu ma defee loo xam ne rafetul buñ ma yërëm de dañ ma jàpp dugal ma ci kaso bi bu ma violé benn loi nañ ma jël yóbbu ma man ragaluma loolu waaw sama jour mi ngi ñëw waaye jàppale yow tamit sa jour mi ngi ñëw ndax yéene nekk la borom a ciy fanaan te insha allahu rabbi li nga ma yéene yàlla nga ma ci jiitu ci barki Seydina Muhammad yéen maa yéen bokkuñu man ak yéen mënuñoo bokk parce que man ak yéen mut c'est comme yàlla ak yàlla yi man damay xeexal Sénégal bu fekkee ne xeexal Sénégal lañ may dugalee kaso insha allah rabbi dinaa dugg waaw naa dugg amul problème xeexal Sénégal ma dugg ci kaso loolu xolal sant yàlla lay doon sant yàlla laa koy def barke alxuraanu karim xam na yàlla dafa ma bëgg waaw vous croyez que ne boo ko waxee man damay nekk fi di joxe waay sama ndey kii li ma wax non démb meen daal si man dànk rek bu fekkee man nga yaakaar ne tey instant bi man loolu daf maa fere ji yaa ngi nax sa bopp dama nga toog mbay. yàlla ndax ñu daan jàpp seen maam di ko jaay ñooy jàppee kon nag réew mi am na lu ko rax suñu xol dafa tàng tey suñu xol dafa tooy. salaamaaleykum waa ma ne. ay waay Moustapha Diop la tudd xaw ma kii dëkk Louga ndeysaan fekk dina ay mbokkam ñoom Farba Ngom ak ñoom la Diop ay waay foofu dina xumb de ndeysaan milliardaire yaa ngay julli jee prison moom mii dégg naa ne moom dañ koy toppee 2,5 mooy maanaam ñaari millions ak ñaari milliards ak xaaj lañ koy toppee dégg naa nag teg na alal ju bëree bëri ba dañ ko mujj dem yóbbu mandat dépôt lambee ko gën a lool nag ndax mu mën a dem tabax see këram ci biir njabootam takk la mam mel ni escalade la mu dof bi waaye mujj ñu ko takkal léegi nag def na yóbbu nañ ko mandat dépôt waa këram a ngay yuuxu nag da ngay xaru de ren ñu bëri duñu tabax si de ay waay ñu bëri duñu tabax si ci waa këram mais da ngeen di muñ seen jiita nga ba Maroc te ren Maroc amul tabax ron ma seen bàyyi Macky Sall du lay xar ren buur baa ko fa wax kon nag yéen muñ de ñu war a dem tabax see ci kaso ba nañ dem tabax see ci kaso ba ñi nga xam ne dañ doon maccaat ñu leen di may nañ toog muñ bi ngeen daan tabax si ñun tabax si wuñu amuñu woon yéen a sàccoon suñu xaas bi ndax danoo jàpp fajkatu gàcce danoo jàpp kuy dagg buubi gàcce danoo jàpp defkatu teranga danoo jàpp ku mën social danoo jàpp ku baax ci jumaa yi baax ci imaam yi baax ci paasu màkka yi defkatu lu baax lañu jàpp askan wi nag Sénégal tiit leen waay Sénégal war ngeen a tiit danañ la fekk sa kaw la wax sa jabar ñu jàpp ku dugg ci duus ñu jàpp ku saw ñu jàpp mi bëri na nanu liggéey te bàyyi jàpp bi lii nag politique rek la politique ko lal waaye kii ñu àndal luum leen jaral ñun jaral nañu ko ñu nga ànd ak moom jusqu'au bout du sàcc du fen du taskatu yaakaar jàmbaar dëkk la ñu jàpp noot nañ Sénégal waaye nag tàkkaloo yi jeex na fi nag waaye nag ñu ngi sant yàlla ndax ñu daan jàpp seen maam di ko jaay ñooy jàppee kon nag réew mi am na lu ko rax suñu xol dafa tàng tey suñu xol dafa tooy ndax danoo jàppul fajkatu gàcce danoo jàpp kuy dagg buubi gàcce danoo jàpp defkatu teranga danoo jàpp ku mën social danoo jàpp waaye yéen ñi ma yéene kaso te ngeen a may seen bopp jàmm te xam ne moo waree dem damay dem waa léegi ata jàpp nañ ko mën social ku mën teranga waa mais ata nit koo xam ne dañ laa dénk alalu réew mi nga jël alalu réew mi moomu téye ko jàppee ko sa moomeelu bopp jël ko def ci lu la neex ba yoon tey ñëw dal sa kaw ay doomu aadama taxaw nan lan jàpp nañ koo xam ne kuy faj buumu gàcce lu ko gaaw ci paasu màkka man ko mën na ma jox paasu màkka boo xam ne xaalis ba danga koo dóor xamu fu mu jóge du ma ko laal merci laa lay wax jërëjëf ndax paasu màkka yooyu dem Colobane moo ko gën a yomb paasu màkka yooyu ngeen di wax ak buumu gàcce yooyu ngeen di wax ngeen dem ngeen toji seen xutu xatay dem liggéeyi am ko dignement te dara du la ci topp moo gën ma ne sa waay yow dama ne li nga ma yéene yàlla nga ma ci jiitu si barki Seydina Muhammad boo ma yéene lu baax yàlla nga ma ci jiitu boo ma yéenee safaan bay yàlla nga ma ci jiitu xale ma laa gan xaw ma laa gan xaw ma dama ne
loo ma yéene ci lu baax yàlla la ko yàlla defal yow nga njëkk ma koo am ci loo ma yéene lu bon tamit yàlla nga ma ci jiitu jeex na man li ngay wax ni man waxuma ko quoi man ci li nga nekkuma ko dama ne képp koo xam ne laa la wax dañ laa dénkoon alalu askan waaw bindal leen ma amin sax bindal leen ma amin bu fekkee lu baax la yàlla na ma ci jiitu bu fekkee lu bon loo si tamit yàlla na ma ci jiitu ci barke Seydou gars lu tax ngeen yéene ma kaso lan la qu'est-ce que je vous ai fait ba gars yi di ma yéene ay kaso naan ma ay kaso nangam sangam c'est-à-dire ay waay man daal neexu ba neex waaye sénégalais daal soxor ngeen man daal ngeen yéene kaso daal man yéen léegi moo demee kaso la leen di njëriñ bés ma duggee fee def fa 1 mois wala 2 mois génnaat fii barki Seydina Muhammad di ngeen xam ne war leen moo dugal foofu dinaa fi wax joo xam ne xam naa ne moom yéen ñëpp di ngeen ma bàyyi da ngeen may gën a bari la wax rek parce que da ngeen may gën a jox temps pour ma mën a gën a focaliser wu ci ñi sàcc alalu réew mi nga xam ne justice mi ngi def liggéeyam ma topp leen cat ba cat di leen teg pression nii waaw kay yéen fexe leen ma dugal ma rek ba ma dugg ngeen xool comme que loolu ngeen ma yéene aco on y va rek on y va yéen vous n'avez absolument rien compris barke Seydina Muhammad dee leen ma yéene rek man nee naa leen du ma doom di ñuy saraxe de man mii dee ma gis nii nee na ma jàkk nii rek di ma seetaan nii rek man du ma ko ñuy saraxe de lu leer laa di tegal dama ne on y va nañ dem déglu leen ku baax ci jumaa yi baax ci imaam yi baax ci paasu Màkka yi def katu lu baax lañu jàpp Moustapha ñoom bi lay wax de nee na def katu lu baax ku baax ci jumaa yeeg kii yéen ñi nga xam ne yéen ay borom alal yi nga xam ne yéen ay ministres yoo yaay yi fi nekk instant mi toll nii je vous mets en garde dama leen di wax muy procureur di juge di directeur général di ministre di préfet di maire képp koo xam ne dañ laa fal nga nekk ci benn affaire jubbantil nekkal ci li nga war a nekk loo amul bul ko maye looy maye na doon sa alal joo xam ne yaa ko liggéey ñii lañ mën de lii lañ mën yéen ministres yi nag ak DG yi fi nekk bàyyi leen ci xel bu baax a baax lii lañ mën ci yéen da ngeen di jël alalu askan wi ñu leen di tagg naan leen waaw yéen a fi nekk c'est-à-dire kenn du yéen tàccu leen di leen nekkee ngeen di joxe ba fii ngeen jël ay milliards tasaare ko jox leen ko ñu demee ko di ko lekk di ci naan di ci tëdd di lal yi nooy di ci jënd leen tagg ngeen yaakaar na ñooy seen i mbokk barke alxuraan kam duñ seen i mbokk billaahi wallahi duñ seen i mbokk lii lañ mën fii lañ mën a yem kuñ ci jàpp dóoba la ndumu siin ci biti la ñuy taxaw naan waaw ku am gàcce faj na gàcce yi jox nañu paasu Màkka li nga xam ne ma kii xarum tabaski la tax muy yuuxu nii xarum tabaski moo tax muy yuuxu nii yéen ñi nga xam nag yàlla nattu na leen ba demagu leen fee ngir yàlla ak yonent bi def leen ndànk tey leen ci Sénégalais yi nga xam ne ñooy nekk seen i wet dañ leen di jay pour am seen xaalis yéen a fi gën pour am seen xaalis oto bu rafet bëgg nañ ko ci yéen dépense saaku ceeb bëgg nañ ko ci yéen te bés suñ ko jotee mooy dem nañ toog seen koowe waaw Sonko bu nekk sama mbokk alhamdulilah bu mu doon sama mbokk mais sama mbokk la ci diine l'islam sama mbokk la ci defar Sénégal sama mbokk la ci sénégalais la mais mën naa bañ a doon sama mbokk bu loolu sama du sa problème sa yoon nekku ci man Ousmane Sonko li ma dugal kaso amul problème parce que Ousmane Sonko taxul may xeex benn parce que yéen man ak yéen leen moo ñu wutale mooy yéen da ngeen a comprendre man sama audio wu xeex lan la man sama audio wu xeex xam lan la injustice benn détournement de deniers publics ñaar troisièmement mooy Sénégal yëpp équitable devant la loi man mii jaay xar ak kii defal fee mbaalam wala ki nga xam ne moo nekk ministre de la nangam bés bu ñu taxawee devant le juge ñun ñëpp nañ fa égaux devant la loi man loolu laa gëm te loolu laay xeex kenn mënu ma ci génn dégg nga maam kon génn leen ci li ngeen nekk génn leen ma ci ay affaire da Ousmane Sonko c'est-à-dire Ousmane Sonko moo gën a tuuti ci Sénégal Ousmane Sonko Sénégal moo ko sut moo ko coiffé moom buy rey boppam Sénégal moo tax dégg nga maam dégg ngeen ma te bu fekkee ne
ne yéen da ngeen a yaakaar ne man ngeen maa teree wax yéen a ngi nax seen bopp man mënu leen maa teree wax sama làmmiñ bi maa ko moom sama temps maa ko moom sama connexion maa ko moom sama portable maa ko moom kenn jëndalu ma ko maa ko moomal sama bopp je vais parler ba ngeen mujj bàyyi ma xam ne que carrément kii mënu ci moom dara nañ ko bàyyi man loolu laa bëgg ngeen def ngeen bërgël ma ba ma dégg ngeen maam nañ leen dégg waat tuuti rek tey sunu xol dafa tooy ndax danoo jàppul fajkatu gàcce danoo jàpp kuy dagg buubi gàcce danoo jàpp defkatu teraanga danoo jàpp ku mën social danoo jàpp ku baax ci jumaa yi baax ci imaam yi baax ci paasu màkka yi defkatu lu baax. imaam yi génn leen parce que imaam yi yéen gars yi yem nañ leen de yéen imaam yi à chaque fois bu ñuy joxe exemple rek danañ joxe exemple ci yéen imaam yi génn leen ngeen def pétition ngeen ne ñii nañ leen bàyyi. parce que bés bu ñuy joxe seen exemple rek bëgg leen a joxe yéen seen yoon nekku ci nee na leen seen yoon nekku ci yéen daal bëgg leen baax nañ ci imaam yi baax nañ ci paasu màkka yi baax nañ ci dépense baax nañ ci nangam yéen wax ne sa wax rek imaam yi buñ génnee waxal seen bopp loolu gënul waaye yéen il faut ngeen xataraay rek wax ñu ne ñu baax nañ ci nangam baax nañ ci nangam ba dugalaale ci imaam yi mais imaam yi seen yoon nekku ci waaw imaam yi nag am na leen loo xam ne yàlla wax na leen ko de yàlla nee na leen li nga xam ne moom mooy alal joo xam ne lewul nit waru ko lekk te boo ko lekkee mënatoo jiite dootoo jiite mbooloo de waaw loolu moom yàllaa ko wax bu ko yàlla waxul ne ngeen dama yàlla wax ko mais dama ne yàlla nee na nit warta lekk lu moomul imaam yi da ngeen a war a jàngal nit ñi ne leen toog ci jàkka yi ak jumaa yi taxaw wax ne yàlla nee na loo moomul ba ko fa boo sàccee dañoo war a dagg sa loxo yéen a may dégg boo sàccee dañoo war a dagg sa loxo loolu la yàlla wax boo rayee nit lañ laa war a rey loolu la yàlla wax ñun nag doxeewuñu charia doxeewuñu diine suñ dëkk bii dëkku laïc la on est dans une république nag moom doxewul ci république islamique bu fekkoon na ñun tey dañoo nekk Arabie Saoudite wala ñu nekk feneen foo xam ne dañuy àttewoo diine kon yaakaar naa ne gars yi nii ñoom ñëpp loxo dootuñ ko deseeti mais heureusement pour ñoom Sénégal daal nekk dëkk boo xam ne àttewuñ diine l'islam mën nañoo wax nag xattalaayu l'islam waaye bu sàcc jotee gars yi ñoo dóor de borom mbaxanay rafet yi la de waaw borom mbaxanay rafet yi ñooy dóor dégg leen la ca trésor public dégg ngeen ko seet déglu naa benn journal léegi selon journal boobu noonu xaaral sax ñi bëgg ma dem ndumb si xaaral ma wax leen ba Allô Sénégal moo ko wax man waxuma ko journal la mi ngi nii dégg ngeen du Tahirou Sarr ak ki nga xam ne moom moo nekk Farba Ngom seen société yooyu noonu ñuy tuddee ay nabi business ak ay nangama sangama yooyu noonu ñoom daal trésor public lañ jëloon daal def ko seen trésor bopp ñoom daal di comp xaalis ba instant mi toll nii ba 7 et quelques milliards yoo xam ne détourné nañ ko kenn xamul fu mu jaar furaas daal di xëddeem waaw kay selon Allô Dakar Allô Sénégal moo ko wax pour ñi ma bëgg a yóbbu ndum siin dama ne man du ma diffamé de mukk diffamé te du ma taf kenn koo xam doo homme public kuy homme public nag am naa droit taf la ku yoroon suñu alalu askan wii téye ko dinaa la tudd mënu leen ci dara loolu moom mënu leen ci dara ngeen ci mënul barki alxuraan dinaa leen tudd yéen ñëpp am na paa bu ma dégg société civile ma jàtt xaw ma nan paa nekkal nit nga génn ci li nga nekk yéen da ngeen a nekk Ababacar xaw ma nan nga tuddati sax yow fàtte naa la depuis PS yaa ngi fi PS yaa ngi fi PDS yaa ngi fi APR yaa ngi fi tey yaa ngi ñëw di jàkkaarloo nguur gi parce que xam nga ne sa ceeb du ci tooyee maag yéen loolu mooy suñu problème yéen paa yi man ak yéen loolu moo nekk suñu problème parce que yéen da ngeen a bëgg a jàppee ndaw avenir u ndaw yi def ci lu leen saf te loolu ça ne passera pas non du ma leen ci bàyyi. war na alxuraanu karim mënu ma leen cee bàyyi parce que man ak yéen nag waaw man ak yéen nag mënu yomb nu ngeen def ma yoole leen journaliste yi bu ñu leen yoolee am ñu ci déggut dinaa leen ko jottali déglu leen bu baax a baax nag mi ngi nii kale moo wan leen ko. mandat dépôt Moustapha Diop xale carte ga xam. Sénégal war ngeen a tiit danañ la fekk sa kaw la leex sa jabar ñu jàpp ku dugg ci duus ñu jàpp ku saw ñu jàpp mi bëri na nanu liggéey te bàyyi jàppe bi lii nag ndax ñu daan jàpp seen maam di ko jaay ñoo ñooy jàppe kon nag réew mi am na lu ko rax
sama xol fa tàng. xam ngeen ne Moustapha Diop tur woowu xale carte gab doon nañ ko dégg lu baree bari ci moom mu fekk ji Lat Diop Farba Ngom ak ñeneen te lii nga xamante ne justice mu ngi koy def boobu ak léegi demande sociale la askan wi ñoo ko demandé woon ngir képp koo xamante ne nekkoon nga ci régime bi fi jógee nga rendre compte ndax nag bari woon na yàq ak pasar ak li nga xamante ne doon nañ leen ci tudd ci ay dossiers yoo xamante ne ay milliards la mu mel ne dañ doon fowee alalu réew mi waaye di fowee askan wi waaye aussi sunu laaj tey ñu ngi ko jëmale ci Ismaïla Madior Fall bi nga xamante ne dañu ko takkal bracelet électronique ci këram tere ko mu génn. kii di Ismaïla Madior Fall ci atum 2016 bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon xalaat di liggéey ci li nga xamante ne mooy mandat wu président de la République mu yem ci ñaari mandat ba noppi mu wër fépp défendre ko kenn mënul def lu weesu ñaari mandat di ko répété waaye bi ñu demee ba ci biir dañu gis ne moom Ismaïla Madior Fall dafa changé discours gëmloo nit ñi ne moom da doon wax rek bëgg a gëmloo nit ñi aussi ne ki nga xamante ne moom moo fi nekkoon mën naa wutaat beneen mandat loolu juróon na fi polémique juróon na fi ay coow ba yu baree bari am ci ay fitna moom Ismaïla Madior Fall moomu moo toog ci plateau télévision en tant que ministre de la justice mu avoué publiquement ne nit ñëwoon na di ko ger jox ko mu delloowaat ko te jàpp nañ ne ku dul sax ministre de la justice bu ñu ñëwee di la ger yaakaar naa ki lay ñëw di la ger ci sa bureau warul génn bureau bi te woo gendarmerie en tant que ministre de la justice nga avoué publiquement ne nit ñëw na di la ger jox la xaalis nga delloo ko te dara mucc ci kooku ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi ko koy ji defe naa ne jaadu woon na ñu yóbbu ko fële ci kaso. est-ce que yéen maag yéen ñoo bokk xalaat Ismaïla Madior Fall dafa war a des këram di gis njabootam ñu takkal ko bracelet électronique wala dafa war a dem fekk ji ñi nga xamante ne mandat dépôt nañ la focus. s'il vous plaît dafa leen ma partage bopp damay laajte rek man ak ñoom kan moo mérité à ce que tey nga dem taxaw devant le juge pour régler li nga xam ne moom mooy litige yooyu nga am nekk bi trésor public yàlla dimbale nga am liggéey di fayee ko par weer yaakaar naa ne da la yàlla jox nga koy am war nga caa mën a yem. gis nga Sénégal ba su fi corruption jeexoon barki alxuraanu karim 1 mois laa leen may 1 mois Sénégal redressé wu taxaw 1 mois laa leen waxuma ay adde 1 mois buñ toogoon 1 mois boo xam ne amul corruption amul dara ñëpp teg ko ci yoon barki alxuraanu karim Sénégal lay avancé bëgg yaayam si naa la. bu amoon benn mois boo xam ne amul corruption ñu tegaat 2 mois amul corruption 3 mois amul corruption kon li nga dégg ñu ne Sénégal instant ni commencé naa émerger barke alxuraanu karim mais seetlu leen ay nit ñoo xam dañuy nekk ci yenn place jaar nañ la Kabira jaar nañ leen yéen ñëpp ñu mujjee dugg damay di laaj ndax ñun sénégalais yi nga xam ne ñoo leen fal pour ngeen toog foofu noonu pantel ci naa la ndax ñun mérité nañ li ngeen ñu doon def nii ndax ñun mérité woon nañ ko lii moo taxoon seen bakken yi moo leen Ousmane Sonko seen bakken yee leen gënaloon Ousmane Sonko toog fii barke alxuraan karim ndekete lii ngeen doon daw parce que xam ngeen li ngeen def lan la ak degré de gravité bi fi mu toll jël alalu askan wi ay nit toog seeni wet nag naan leen yéenay buur yéen fi mën yéenay nangam après ay sénégalais toog ngeen leen di tàllal micro ñu naan ay jàpp nañu koo xam day faj buumu gàcce yi ay nangam yéen buumu gàcce neen ke deen la yokk gàcce parce que yokku leen gàcce mënut a weesu koo xam ne dañ koo dégg alalu askan wi mu war a tax tey instant mi toll nii xale yi di jàng normal homme de tenue yi di fayee ko correctement jàngalekat yi di am seen indemnité correctement magistrat yi di fayee ko correctement chômeurs yi sax mënoon nañoo fayee ko laa la wax ñëpp am liggéey bu décent kenn dootul jëlati gaal gi pour tukki ñoom ñu pendant ce temps ñu ngi fi nekk léegi nag ana opposition bi nga xam ne ñoom ñoo topp ay nit instant bi ñu toll nii di leen pour à ce que tey ñuy dem di wax ci problème mu ethnie xool leen fi ñu yóbbu combat bi xool leen fi ñu yóbbu combat bi instant bi ñu toll nii ñu ngi jëliwaat Elon Musk Bambey fële ma gis benn opposant boo xamante ne nee na temps yoo yaay moom lay défendre muy Barthélémy Dias Elon Musk Bambey nee na Barthélémy Dias lay défendre Elon Musk Bambey yaa ñàkk jom Elon Musk Bambey yaa waye di ci di aimer le Sénégal ne Sénégal sama dëkk la dama ko bëgg
toog en Europe toog en France ñu lay fay RSA ngay dund wëlbatiku ne yow fa nga toog foofu noonu da nga fay toog chaque jour boo xëyee da ngay gën a jeex barki Seydina Mohamed ku la xool na nga meloon yow mun doo sol t-shirt comme man nii ma am sol t-shirt nii ñëpp xam ne que carrément man maa ngi baax yow doo sol t-shirt fu ñu la fekk capuchon ngay sol da ngay sol yëre bu ngand boo xam ne pour montrer pour nëbbu sa ni ngay rongé woo parce que xol bu bon baaxul ngir yàlla ak yonent bi bëgg leen Sénégal te yàlla tax bëgg leen Sénégal te yàlla tax yéen opposition bu ñàkk fayda bi fi nekk nga xam ne que carrément yéen essayé wu leen xool yéen naka ngeen di def pour organiser wu tey pour sénégalais gis seen bopp ci yéen defu leen ko de mais yéen a ngi xool sénégalais nit ñuy jàkkaarloog état bi pour tirer ci ñoom. yéen ngi xool nu ngeen di mettre en mal ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ak la population sénégalaise ci loolu ngeen di dox. ci loolu ngeen nekk ba am na yenn parti yoo xam ne ñu ngi tomba ci seen piège boobu noonu man heureusement ba yàlla dimbali ba seen piège boobu duma ci tombe parce que je comprendre naa seen jeu seen jeu bi ngeen nekkee jël ay Abdou Karim Gueye xurum xaq Karim Seba ngeen jël Karim Seba mu toog ci kaw télé yi toog ci émission yi te yaa ngi yoral nit ki ay Seba 800 000 yoo xam ne 10 Seba yoo xam ne da nga ko war na fay benn bu ne 80 000 saa waay delloo xaalisu xale bu jigéen bi waay fase na loo koy bàyyi jàmbur rek. xale bu jigéen bi nee na delloo ko ay 800 000 am yaa dóor Seba bi nag du man de. xuuru xar du man de très sincèrement du man nee na yaa dóor ay sëbaam léegi delloo ko ay sëbaam moo gën nga toog ci télé bi naan ay nitu dëgg ak valeur rek ay seeka c'est-à-dire amoo valeur barke alxuraanu karim amoo valeur ndax yaakaar naa ne jigéen boo ko joxatul waroo jël ci moom wala des fois sax nga jox ko sax mu jox la waaye koo xam ne gay mosoo koo jox jàngum xale yi nga ne ko yaa ma koy fayal damaa bëgg sol jasneer nga ne ko jëndal ma montul nga ne jëndal ma damay seet sa yaay nga ne ko jox ma xaalis moo ko joxaale dem di kottu xaalis bi ñu jox la 30 000 nga joxe 10 000 après ngay toog ci télé naan da ngay wax nit yu dëgg ak valeur waaye yow sa waay nag gis nga nekkal nit waay ñàkk jom nag moom da koo ruy rek naan ko ñàkk jom da koo ruy naan ko très sincèrement après ngeen toog ci télé bi bëgg a xataraay naa ñu ay yéen da ngeen a ëpp valeur di xas ay Ousmane Sonko ak les patriotes je suis désolé. waaleykum salaam je suis désolé mun leen a xas kenn lan ngeen di xasaate ak ku ngeen di xas man ñun jëluñ sama jàmbur yow nga jël sama jàmbur par taxaw naan ay patriotes yi dañoo ñàkk jom booy seet ku ñàkk jom boo fekkee koo xam te exemple c'est que c'est-à-dire te yow gaa nga dig la ca ngaay te setoo te ña ngay défendre naan pays islamique tey boo ko yaakaaree ci waajur boo ko yaakaar waajur du jullit da ngay seet lii da nga koy seet da xool ndax degré de injustice bi ci nekk nit da ngay am fulla ci sa bopp mais yow duñ la fay nga nekk toog ci télé bi di xataraayu te yow setoo man bu ma toogoon tey télé ne damay tiire ci Ousmane Sonko barki Seydina Mohamed fii ba suba kenn du ne kii nii setul man boog dama part personnel laa la wax billaahi wallaahi ni nga naan yéen ñi mujjee dugg ñëpp bés ma taxawoon télé tey war a tiire ci Ousmane Sonko li waxoon nit ñi defu ko barki alxuraan benn patriote du ma topp danañ ma taf nag ñaanal ma xas ma mais mënuñoo génne ci man loo xam ne jubul kooku man bu ma ko defoon mën naa réussir parce que ñëpp xam nañ ne Saloum mii kat kenn fayu ko kenn jox ko nangam kenn mënta génn ci télé bi kenn ne Saloum xamal naa ko lii lu bon barke alxuraanu kat du mu sa am. Babacar Gueye danaa ñëw ci moom léegi moom laa doon wax Babacar Gueye moom laa doon wax léegi paa bu ñàkk jom a ngi noonu bu ñàkk jom boo xam ne amalul njëriñ Sénégal depuis moom juddoo ba tey. benn njëriñ amaluñ ko Sénégal ñoom daal am nañu droit daal toog daal xataraayu wax c'est-à-dire noonu yi nee or que nekk carrément ñoom am na loo xam ne war nañ ko mën a apporter Sénégal mais mosuñu apporter Sénégal dara société civile bu ngeen bëggee dégg-dëgg barki alxuraanu karim ñoo gën a ñàkk fayda monde parce que man li ma comprendre mooy société civile yi nga nekkal fii mooy la population sénégalaise nga fi nekkal war a taxaw tey am ay béjjaaw war a taxaw tey wax dëgg te yàlla tax mais doo wax dëgg te yàlla tax parce que dafa am ay xale yu làqulu seen ginnaaw di leen compal lan moo ko jar ci àddina sa doom toog say goro toog te li ma lay balee am nañ ay goro say goro toog
say sët toog ngay toog ci télé di def émission boo xam ne boo demee say doom dañ lay xoolee bëtu waa mais sama papa nii du muy wax nii te man je sais pertinemment que seeni doom yi barki Seydina Muhammad am na ci li ngeen di def. kañ ngeen di njëriñ Sénégal yéen société civile boobu yéen pas yooyu noonu yéen Sénégal defal na leen lu ne mais yéen wax leen lan ngeen defal Sénégal yéen da ngeen a yéenewul ndaw ñi jàmm ñàkk a yéene ndaw ñi jàmm moo waral seen comportement yi ngeen di comporté wu. yéen da ngeen a waroon a toog sénégalais instant bi toll di gis si yéen ñoom seen bopp da ngay seetlu à chaque fois il faut que ñu indi benn pas boo xam ne ak benn jeune boo xam ne benn tiktoker boo xam ne benn soi-disant tiktoker benn soi-disant société civile ak kenn koo xam te exemple ab taxawaalukat la ñu jël leen teg leen ci plateau yi pour ñu jéem a ne dañuy wax xataraayu dóor tiire ci kaw gouvernement bi loolu du opposition loolu xam nga la c'est de la lâcheté barki alxuraanu karim parce que être un lâche mënut a weesu yow Sénégal soxla sa xam-xam utiliser woo sa xam-xam mais non da nga koy utiliser contre ce pouvoir mais bu fekkoon da nga koy utiliser contre ce pouvoir sax mu nekk loo xam te ay sàmmitoon nii ci côté bu positif même bu fekkee dafay négatif sax mu nekk loo xam ne population bi dina ci mës a gis boppam yaakaar na ne lu am solo la te nit war na koo taxawee mais taxawee wu leen noonu yéen à chaque fois naka ngeen di taxawee. yéen paa yooyu ak maire yi ak jeunes yooyu noonu di toog ci télé yi yéen lan ngeen taxawee tey instant bi toll nii pour Sénégal mën a dem ca kanam amut lenn lu ngeen jëriñ Sénégal musulee na toog na xale yi instant bi toll nii taux de chômage bi yéeg na dañoo war a xool nuñ defee tey ba jeunesse bi am liggéey non gouvernement bi dafa war a taxaw tey ci instant bi sans-abri yi dafa war a taxaw ci étranger yi nga xam ne dañuy ñëw Sénégal di fi indi ay faux billets di def commencé di def ay trafic d'organes di def ay affaires yoo xam ne police mi ngi liggéey bu am solo ngeen génn tey war a ne police mi ngi def liggéey bu am solo wax li ngeen war a wax ñëpp xam ne que carrément yéen kat yéen ci loo xam ne au sommet des Sénégalais la. ndax police instant bi ñu toll nii mi ngi jàpp ay nit ñoo xam ne ay faux billets la ñuy yor ay billets noirs la ñuy yor comme genre Bougazelli lam yoroon ñu topp leen seen appartement yi yëmbal xaw ma nord la xaw ma yëmbal sud ak sàcc yoo xam te ay sàcc ñu ngi xam nga def affaire yu doy waar police di def liggéey bu am solo yéen ngeen war a inciter ndaw ñi à ce que ñu dem tey instant bi toll nii dem armée bu ñu amee benn âge bi ngeen installé à ce que ñu dem defi ji armée xam nga jéem a sécuriser dëkk bi après jéemu leen loolu yéen société civile bi mais à chaque fois bu ñu leen fekkee ci lan ngeen di wax non dañuy criminaliser góor jigéen non gouvernement bi instant bi toll nii mi ngi jàpp ay borom alal non ñaar yooyu rek mooy seen combat jamono ñu toll nii ñaar yooyu mooy seen combat opposition moom pour jéem a déstabiliser lañ nekkee woon ñoom déstabiliser état bi ci loolu la ñuy dox parce que déstabiliser état bi mënut a weesu tey instant bi toll nii yéen ay opposants ngeen di toog di bind ay textes yoo xam ne dafay laal ci ethnie te loolu ku nekk Sénégal da nga koo war a da nga ko war a éviter da nga war a éviter di tenir yenn discours yi surtout bu fekkee ne yow da ngaa nekk un Sénégalais boo xam ne xam nga Sénégal li fi nekk. ñun les jeunes war ngeen ñëw yërëm xool nekk carrément ñun sonn nañ man boo ma xoolee ni ma màggatee nii xale bu ndaw laa di mais xool leen ma instant bi jot maa ngi mel ne pas parce que yoruma te li ma teree yor ñoom la maa ngi liggéey depuis lool sama dara demul maa ngi fayako bu ma fayakoo la laa koy defee fayum location nga koy def jox say rakk ak say ngi nanga ñu lekk après yow nga toog croiser les bras nar koo jàppee noonu ba retraité dem toog di korcaatu ci mbedd mi kese di yaakaar sa doom pour mu màgg dimbali la te fekk na yow sa doom jooju noonu da nga ko waroon a préparer avenir am à ce que moom bu màggee dina fa fekk loo xam ne moom day ñëw rek continuer wala yow tey di nga préparer sa doom noo xam ne tey sa doom bu màggee doo ko soxlaal dara fekk na yow sa yëpp baax na mais père ci loolu leen ngeen waroon taxaw di xeex yéen ñooñu ci loolu ngeen waroon taxaw di xeex mais pas seen yu ñàkk fayda yi ngeen nekk ci télé yi xas gouvernement bi ay non xale yi dee ñoom ñoo ko defoon waaw ñu tajal ay Auchan ñoo c'est-à-dire père yow loolu du sa cër père loolu du sa cër yéen seen cër mooy ngeen taxawal Sénégal ngeen jëmmal jeunesse bi ngeen dimbale xale yi à secrétaire instant nii ñu liggéey mën a am kër takk soxna teel a takk soxna loolu la ñu bëgg yéen am ngeen ay soxna nekk ngeen seen confort yéen a seen jàmm bu ngeen soxlaa xaalis xam ngeen buntu yi ngeen di fëgg ñun mënuñoo fëgg kenn di ko ñaan parce que ñun dañoo bëgg a liggéey dignement lépp luñ bëgg a am dañ ko bëgg a am dignement
mais benn paa boo xam ne yóbbu nañu Moustapha Diop juge yi woo nañ ko ne ko kaay ñëw nga leeral lii mënu ko leeral juge yi xam nañ fa ñuy teg li nga xam ne moom la ñuy wax ñu jël ko sa yóbbu ko sous mandat de dépôt yow nga taxaw naan jàpp nañu koo xam ne day joxe paasu Makka jàpp nañ koo xam ne ku mën a social la mais yow doo essayé xool naka la ñuy def ba social yooyu yow dootoo ci jotati yow sa bopp yow nga taxawee taxawaay boo xam ne kenn dootul amati fit sax naan da lay jox social parce que képp kuy bàkkoo social da ngaa ñàkk jom nit warta bàkkoo social nit dafa war a def de telle sorte que dana dem ba benn moment boo xam dëkkam dina nekk ci condition yoo xam ne warta bàkkoo social mais salaamaaleykum pire waa APR bu ñu prime rek ñu la social Sénégal daal ñoom social dañ koo def loo xam ne lu correct la lu normal la social normalul Sénégal wala ñoo toll ci ay dimbalante tubaab yi duñ dimbalante mais gouvernement bi seen dëkk yi seen maam yi liggéey nañ loo xam ne bàyyi nañ fa loo xam te example nan moo tax tey Elon Musk Bambey di dundee RSA lan la RSA aide la 450 € si sama trompe pas pour ñi nga xam ne am nañ fee buñ bind RSA nañ ko bañ a bind parce que gars yi dañuy kii noonu mooy loolu RSA boobu ñu leen di jox parce que seeni maam ñoo liggéey loo xam te example ni mën nañu gouvernement bi mën naa préparer ba à ce que te example ñi nga xam ne liggéeyuñ sax di lañ leen jox lu ñu lekk jox leen lu ñu naan ñuy faju correctement di nekk dans des bonnes conditions mais ñun Sénégal mënuñu am loolu parce que daf ci am ñenn ñoo xam ne bu ñu xasee ba toog fi nga xamante fa la alal di nekk ñoom dañuy bëgg di tibb di maye ñoom jéemu ñoo xool naka la ñuy def ba alal jooju noonu resté ci biir population bi xool leen li toll na trésor public xool leen lu toll na trésor public ak lañ fay dégg trésor public la fa am jaaduwul foofu ay nit ñu diiñ bëgg Sénégal ñoo fa war a toog ay nit ñu diiñ bëgg Sénégal ñoo fa war a toog gis nga ci justice magistrature bi ñu diiñ bëgg Sénégal ñoo fa war a toog fi nga xam ne moom moo nekk les hommes de tenue ñu diiñ te bëgg Sénégal nekk ay patriotes ñoo fa war a toog kon guys nañ leen bàyyi xel ñu xam ne Sénégal bii nii gis nga buñ ko bëggee defar am na fu ñu jaar. ma waxtaan sama benn waa ñu débat ci affaire Ousmane Sonko mu ne ma yéen patriote yi ndax ngeen soof ma da ngeen a yaakaar ne képp ku ànd ak Ousmane Sonko rek doo ko baax ma ne ko yaakaaruñ ne ku ànd ak Ousmane Sonko doo ko baax na waaye képp ku ko bañ doo ko baax. je suis déçu dama xoolal à chaque fois da ngay xam ni seen degré de méchanceté bi nekk ci ñoom des fois doo bëgg lu dul xam nga wax joo xam ne après man maa ngi doog comprendre li tax gars yi des fois di excité di am yenn kaddu yu ñuy utiliser ci pas yi fi nekk nii koo xam ne PDS nga bokk Babacar Gaye ñi nga xam ne yoon nañ sama benn numéro bi s'il vous plaît bu fekkee ne am ngeen photo rek envoyé leen ko parce que mi ngi nii ma jàkkaarloog moom mu nekk lu wax ju doy waar te ña doon xeex nga ne yow liñ def ñoo ko teg seen bopp liñ def liñ génnoon di xeex démocratie di xeex teg nooteel ñoom ñoo ko teg seen bopp dañeen kon nañu déglu ba pare moo woon leen ci li nga xamante ne mooy proposition de loi bi nga xamante ne Amadou Ba defoon na ko keroog ci assemblée nationale muy loi interprétative bi ñu voté woon le 2 avril te conseil constitutionnel daal di rejeté loi bi mais rejeté ba pare jox ko leneen li gën mooy lii nga xamante ni tey moom ngeen doon voté ci assemblée nationale pour ñu daal di dindi li nga xamante ne moom li fi Macky Sall defoon ba kenn du mën a topp ñi nga xam ne ñoo boom suñuy doom ki nga xamante ne mooy conseil constitutionnel daal jarul woon ngeen di dem assemblée jarul woon ngeen di yàq seen temps jarul woon ngeen ni naan da ngeen di voté ñii naan wii ñii naan non am na ay convention yoo xamante ne ñun Sénégal dañ koo daal di ratifié te loolu statut de Rome da cay daal di bokk kon lii nga xamante ne moom ngeen doon voté ñun laataa Macky Sall di ko sàng ñun gis nañ ko ba pare te loolu kenn du ko baale moom d'accordul woon ci loolu moom mii Babacar parce que lam ca xamle mooy Ousmane Sonko ba conseil constitutionnel waxee ba pare waroo woon a génn di wax dangaa waroon a toog toogaayu premier ministre waaye waroo woon a génn di am yenn kàddu yoo xamante ni yaa ngi koy yëkkati di ko jëmale ci li nga xamante ni mooy loolee rawatina nga dem di traité de mbalit ñi nga xamante ne ñooy opposants yi fi nekkoon ma ne ko loolu diggante moom Ousmane Sonko la sax ba tey loolu aw maag moom benn problème waaye beneen bi si des kon kooku li ñu koy reproché def na lu ko ëpp ci nit ñi te bu ko fayoon en tant que ministre ñu ngi 2,5 milliards lañ ko joxoon ci Covid déposé na noo koy joxee te dama ne benn justificatif deuxième levée de l'immunité parlementaire am bi mu dikkee ñu jox ko rapport bi daf ko liir ni leen sama tur nekkul ci rapport bi ñu ni ko may ñu gisee mun leen comme vous êtes au nombre de 11 bàyyi leen man ma génn ngeen gisee bi mu dikkee dañ ñu ko ay la yowoon sa tur nekku ci mais on a reçu des instructions comme quoi que nañ la auditer
léegi li ñu koy reproché nee na leen du 2 milliards 930 millions la teg na ko ci taabal ci pour cautionner ñu ni ko 2 milliards la ñoom ñu génn dem gisee ci seen biir. waaye beneen bi si des. mu ni secteur BTP yi nga xamante ni tey jii Macky Sall yóbbee nañu de telle sorte que ni keroog maa ngi lay wax information bi ma fi indi woon. ci Ibrahima Karamañam mi nga xamante ni Mali la nekkoon di fa jaay mbasin. retourné Sénégal ni moom entrepreneur la ñu jël ko jox ko li nga xamante ni mooy université bu Matam. jox ko université bu Tambacounda. université bu Matam mu laaj fa 107 milliards de francs CFA. université bu Tamba mu laaj fa 83 milliards de francs CFA. ñu naan ko facturation lu toll ci 140 milliards ci suñuy koppar ci koo xamante ni Mali la jóge ñëw fii Sénégal teg benn entreprise am BTP boo xamante ni moom Macky Sall moo ko joxoon marché bi amul appel d'offre amul dara loo xamante ni war naa tax ñu jox ko marché bi te jox nañ ko marché bi nga ñuy tudd ay surfacturation ci suñu koppar yow Babacar nga taxaw daal di ni Ousmane Sonko li la war mooy nga daal di xoolaat secteur BTP yi nga xamante ni da leen a tëj mais entreprise bi ñoo yooyu tëj ko mais magul yi ñuy gis ci yenn construction yi ñoo yey ñu arrêté liggéey bi ñoo yey ñu arrêté chantier bi mais yéen fi ngeen bëgg a taxaw bàyyi fi mooy nit ña doon liggéeyee ci chantier yooyu noonu dañ leen a daal di arrêté amatuñu lu ñu yóbbul seen njaboot ci loolu ngeen langaamu mais lan moo tax langaamu woo leen ci alalu askan bi l'argent du contribuable bi nga xamante ni dañ koo jëloon jox ko ay nit pour ñu construire ay bâtiment pour askan bi ñu jël alal ba luubal ko lu tax doon wax ci loolu yamul ci loolu de naqari lu metti seen xol loo xam ne mënoo leen koo dégager da ngeen ko war a dégager barki Seydina Muhammad ministre yi nii ay góor lañ ay jàmbaar lañu ay liggéeykat lañ sàccuñu alalu askan wi toroxaluñu Sénégalais yi mais yéen a sonal espace bi yéen ñi nga xamante ni li ngeen di bañ a dégg yéen a sonal espace ku ne di tàllaay fam di jaay bari wax naan nii Cheikh Anne li mu wax waxu boppam la loolu moom la concerné ministre yi ne Sénégal ñu ngi liggéey lu ñu mën lépp ñu ngi ko def te ay góor lañ ay jàmbaar lañ yéen a war a xoolaat seen bopp li leen naqari nag ngeen koy génne du ministre yi ñoo liggéeyul wala dara mais booy tiktokeur yeneen yi ñu jël nga xam ne ay professionnel lañ du ñu wax lu ñaaw du ñu saaga du ñu sonal état bi ñooñu la ñu jël looloo leen naqari parce que yéen seen communication baaxul ñàkk ngeen yar ñàkk ngeen kilifa li ngeen di génne seen làmmeñ amoo leen benn teggin ñu xamadi ngeen lu leen neex ngeen di wax ministre yi gënoo leen naa gën doon ay góor gënoo leen naa doon ay jàmbaar te ñu bëgg réew mi lañ te ñu ngi liggéey lan mooy tay mbil nga fal état ba pare ni dañ fiy jeexal lii ak laa ngeen bëgg a dëppaate asarné wu ci kaw ministre yi ay jàmbaar lañu te ministre yi nag mënoo tey nga xas ay ministre tagg Ousmane Sonko bu heure boo bañee ginaar bañaa leen tuuti Ousmane Sonko moo présenté ministre yi Bassirou Diomaye Faye ni ko ñii doy nañ ma ñoom laay ànd ak liggéey kon heure bu ñooñu échecé Diomaye Ousmane Sonko échec na ndax Ousmane Sonko moo tabu ministre yi présenté ko Diomaye nommé leen ngeen di dëkk ci chaque jour ku jóg dal ci kaw Abdourahmane Diouf ku ne nga dal ci ku ne nga taf ci Cheikh Tidiane Dièye li ñu mën lépp ñu ngi koy def yéen lan mooy seen liggéey wër di communication doxalum réew yéen a war a dem uti ji xëy jéem ut développement ku ne dem ut sa live ut say micro teg ko sa kër di dal ci kaw état bi li mu mën mu ngi koy def yéen a doxul barki Seydine yéen kenn doxu ci ñaamaan Cheikh Anne waaw li mu wax dëgg la yéen a newul ci dëgg wax ci loolu yamul ci loolu de moom nee na ci boppam keroog le président de la république waxoon na ni ñun on a des hommes forts mu ne léegi nag le président de la république ba mu waxeeti on a des hommes forts ca loolu la ñu am ay institution yoo xamante ni dañu leen a affaiblir ma ne ko yow wax ni ban institution fii ban institution la ñu affaiblir Babacar gis nga nit booy wax bul wax pour opposer wu pour opposer da ngay wax sa akulaay taala da ngay pour li nga xamante ne moo xew ci réew mi ak li nga xamante ne moom la ñu jàppee ni dëgg la yamul foofu de Babacar dem na si ba si nañu respecté ki nga xamante ne mooy Mansour Faye bañ ko aayee pour mu génn voyage mu ni lan moo tax notifié wuñu ko lu tax Mansour Faye génn mais lan moo tax tey jii ñuy salir ay deru góor lu tax ñuy jël ay baatu sàcc la ay baatu yow da nga détourné di ko tax ci yenn góor yi nga xamante ne ay góor la te liggéeyal nañ Sénégal lu ne ma ne ko boo waxee ne ay góor la ñu xool xam nga ndax lan dañ leen a joxoon ay poste de responsabilité jox leen suñu réew jox leen suñu dëkk jox leen nit ñi jox leen alal bi ñu ñëw nag bëgg nangu suñu réew benn nee nañ lànk nañ ba ñu ay nit ñàkk ci seen bakkan ñaareel ba ci des ñu ñëw gis ni ñoom lañ leen joxoon dafa am ay écart yoo xamante ni kenn du ko expliqué pour ñoom te fañ koy expliqué mooy ca yoon loolu moo tax Mansour Faye ngi woon a jël yoon beneen ba ci des nee nga ca Tahirou Sarr la ñu cautionné dañu ko waroon a bàyyi mu ñibbi nee woon nga Farba Ngom la mu cautionné dañ ko waroon a bàyyi mu ñibbi waaye Babacar danga foog ni réew mi da ngay ñëw cautionné rek ñu bàyyi la nga ñibbi mais la ngay cautionné est-ce que sa liggéey permettre na la yow nga am alal gi ñu toll yow dañ lay toppee lu toll ci 125 milliards par exemple yow nga ñëw indi 400 milliards waaye yow cib député ci jaaykatu suuf est-ce que yow mën na la permettre tey nga am lu toll ci ay 400 et quelques milliards xam-xam barki maam Seera Fall ñii amuñu xam-xam ñii li ngeen leen war a conseiller mooy ñu may nit ñi jàmm
El Malick Ndiaye oto yi muy jënd ko pour député yi de pour Sénégal la koy jëndal pour ensemble yéen a yónni député yi pour yàqamti leen xanaa net ni boo ko yónnee chaque jour laa wax ci 5 ans yi mu passe 100 francs sax ñëw boo ko calculé xaalis la nga ni da ngay jëndal député sénégalais yi ñoom ngay jëndal ay oto yëkkati ko jox leen ko dëkk bi neexul jamono ji neexul mais chaque jour asarne wu wax naan ay ñii leen war a jox ñii mérito wuñu oto yow li ngay wax nii si sam xel rek nga ko teg mais mënoo xam lan moo nekk ci compte Amadou Ba mënoo xam lu nekk si compte Mame Diop da ngay wax sa xalaat rek man sa waay bokkuma ñii du ma ñaan yàlla bokk ak ñii xoolal léegi ngay seen lépp samay ñaw la maa ko jal maa war a ñëw lépp maa koy ñëw ba événement bi jeex tàkk man benn nit cundub man damay liggéey di def bii du ma booy yi booy ñoo war a dem uti ji xëy may état bi jàmm Cheikh Anne ñi mu doon xas naan liggéeyuñu ma buuba jaan xool leen li mu dugal ci ay xar di bëgg a dugal ay xar ci dëkk bi ñu ngi ci terrain bi di liggéey ministre yi nga naan liggéeyuñu ñu ngi nii ministre de la santé nag man maa ko wax liggéeyul dañ ko war a changer amalul njariñ askan wi mais chaque jour ngeen bëgg taal naka su dul xoolal li mu indi ci ay jur lépp ngir bëgg yombal dund askan wi lii lañ leen mënal ku ci am nag appel téléphonique laa la wax de nga téye ko ku ci mënu si sa audio yeeg sa téléphone yi nga wax ci mooy loolu état bi amuñu jotu fal leen ñuy jokkoo ak yéen mel ni ñu nekk ci diggante sëy ak jëkkër ak jabar amuñu temps communiquer temps bi pour travailler la liggéey la xanaa tey lañ jot ministre yi naan jëluñu appel ministre u Macky Sall yi lu ñu fi nekkee woon maanaam ñi dañoo ñëw woote rupture rek ngeen bëgg leen a def ay nooy neex ku bëgg a wax loolu mooy jeex loolu moo mënta nekk Ousmane Sonko da cee war a mën a jóg parce que mënu ñoo ànd ak yéen ñuy bëgg a rey dañoo xeex téye ñi di asarne wu di dal ci kaw ministre yi ñooy ay góor yu set wecc Abdourahmane Diouf bi mu ñëwee lan la wax booy billahi su ma sañoon seen connexion maa koy jënd marché bi mu leen waxee naa leen soldé seen 5 milliards déggate nga élèves yi jàmbat du ngeen wax ci mbirum Bambey université bële am problème ndax élèves yi problème mu logement nañ wax ci yooyu nañ wax ci dundu askan wi nañ wax nañ leen di yombalale ba